أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñu bokk yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu sangu yu góor yi ak sangu yu jigéen yi di ñaan yàlla mu dafa ñu tawfeex ak taysir méngo suñu mbir jotal ñu suñu mboolem càkkuteef ci barke Seex al Islam Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi Tijaani radiyallahu anhu ñu ngi ñëwaat suñu waxtaan ci Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu ci xasida yi nga xamante ne Seex al Islam Cheikh Ibrahim al-Kawlaxi Tijaani radiyallahu anhu moo ko tagee ci Tuhfatu at-Tayyibul Anfaasi nga xam ne tey ñu ngi tàmbalee ci xasida bi nga xamante ne mu ñuy wax melok Cheikhu Tidiane naka la Cheikhu Tidiane Chérif radiyallahu anhu meloon bàyyi mu ne wasfu zaati melok jëmmum al imaami sama njiit te mooy Cheikhu Tidiane Chérif radiyallahu anhu xusha jàppal badihan muy lu yéeme dunaha yees na ko nazmu durri wurusu durru zaqal baqaa'u boobale taar bàyyi mu ne radiyallahu anhu jàppal nag ne melok sama sëriñ Cheikhu Tidiane Chérif radiyallahu anhu lu yéeme la Cheikhu Tidiane melo bu yéeme la yore woon mu ne ko yéeme na yéeme boo xamante ne sax yées na ko wurusu duru dégg nga ci taaram wurusu duru gànjar la boo xamante ne dafa am taar lool dégg nga taaru bay melxati waaye li muy taaru Cheikhu Tidiane moo ko gën a taaru moo ko gën a rafet radiyallahu anhu bàyyi mu ne rabqatul qaddi aji diggu doomu la ci taxawaay abyadul lawni aji weex la ci melo cheikh yi sama sëriñ te mooy Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu musrabul xomri waaye luñ jaxase la ci xonq saybatun borom ak beejaaw la xas naa u bu rafet bàyyi mu ne Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu ku digg doomu la ci taxawaay digg doomu ci taxawaay mooy koo xamante ne njoolut lool bañ na kii ku gudd la waaye gàttul lool bañ na kii ndaama la kon daal ci diggante bi la yem maanaam njoolut lool gàttul lool ci diggante bi la yem moo tax mu ne aji digg doomu la ci taxawaay mu ne aji weex la ci meloom dafa weex maanaam nit ku weex la woon dégg nga moom Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu mu ne waaye weex buñ jaxase ak xonq la waaw weex buñ jaxase ak xonq xanaa kon zone lay doon ndax weex doo ko jaxase ak xonq melo bu zone lay doon ko Cheikh Tidiane ku meloom ku zone la woon maanaam melok naar la comme ni naari mel maanaam seen melo dafa zone noonu la Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu meloon dégg nga loolu la Baye wax radiyallahu anhu mu ne Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu borom ak béjaaw la woon bu rafet Cheikh Tidiane ko amoon béjaaw la waaw mu ne waaye nag béjaawam béjaaw bu rafet la xam nga béjaaw yi dañoo uute da nga gis ñoo xamante ne dañuy am béjaaw weex tal rafet waaw da nga am ñoo xamante ne seen béjaaw dafay xàll dégg nga am ci ñoo xamante ne dafay dem sax ba mujj mel ni lu xonk dégg nga tilim kenn du xam nu mel am na ci ñoo xam ne seen béjaaw yi noonu la mel am na ci ñoo xam ne seen béjaaw dafa ñuul yaa ngi dégg am na ci ñoo xam ne seen béjaaw dafay rax lu ñuul ak lu weex dégg nga waaye bàyyi nee na Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu béjaawam mu ne dégg nga béjaaw bu rafet la dégg nga béjaaw bu rafet la kon dafa weex bu rafet waaw bu rafet Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim mu ne jahwariyu sawti aji yanji la ci baat samtu noppeem zubaqaa in borom ak taar la xulu nutqin aji neex la ci tudd way yax jusu dana lottuloo al fusahaa'u way fasaaya bàyyi mu ne Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu aji yanji la ci baat maanaam baatam dafa yanji doxee rek da nga xam ne góor moo wax waaw baatam dafa yanji dégg nga du waxee rek da nga xam ne kii kilifa dëgg moom moo wax dafa am kàddu dafa am baat dafa dégg nga mu ne
noppeem nag borom ak taar la doo ko gisee mu noppi rek toog rek ne ñu mu fu mu toog dégg nga waxut da ngay gis ne kii mu ngi toog toogin koo xamante ne noppem googu yëpp taar la koy bijjal dégg nga taar lay feeñal ci moom dégg nga xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne du nekkee ne wax xaalis la mu ne kon noppi moom wurus lay doon dégg nga wax ji kon gis nga bàyyi nee na noppeek Cheikh Tidiane taar la mu ne aju weex la ci aju neex la ci tudd mu ne kàddoom dafa neex dégg nga ba lottuloo na sax waaye fasaay ñi nga xamante ne dañoo mën a wax dégg nga xam ne lu ñu waxee dañuy yéemu ci seen kàddu yi ndax ni muy neexee ak ni muy rafetee yaa ngi dégg bàyyi mu ne Cheikh Tidiane kàddoom dégg nga moo gën a neex moo gën a jotal dégg nga ñooñu nga xamante ne sax seen kàddu yi neex na wala seen kàddu yi jotal na bàyyi mu ne radiyallahu anhu wa huwa moom Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu zu haybatin borom ak haybal ku amoon hayba la dafa am hayba ba yow doo dundeeg moom sax da nga koy ragal foog ne kii dafa nekk ko xamante ne dafa tëju wala du bëgg a wax ak nit ñi wala dafa ñàng wala dafa xiis dégg nga noonu nga koy teg fekk nekk di déglu hayba bi rek moom moo tax dégg nga waxaarin ak wegeel dégg nga wax ji dafa nekkoon koo xam ne tam ku wegu la waaw mu ne xaayaa in borom ak kersa la mu ne Cheikh Tidiane ko amoon kersa la dégg nga dafa amoon kersa ba dégg nga dafay mel ni jànq boo xam ne séegul ci jànq yu njëkk yi nag nekkul jànq léegi ndax jànq yu njëkk ya ñoom dañoo amoon kersa am kersa ba sax duñuy dox jub mbooloo seen tànk yi commencé jaxasoo dégg nga duñ bëgg a dugg ci biir mbooloo dañuy nëbbatu rek waaye jànq léegi yi nag mu amatuñ kersa ndax ñoom dañuy fu nit ñi gën a bëree fa lañ gën a mun a jaar sol lu xat wala lu gàtt wala loo xamante ne lu yaraax la dugg ci biir mbooloo mi pour ñu xool leen def ay manière ngir ñu xool leen jànq léegi yi mu amatuñ kersa waaye jànq yu njëkk yi ñoom dañoo amoon kersa jigéen ñu njëkk ñu dañoo amoon kersa bàyyi mu ne Cheikh Tidiane nag borom ak kersa la ku amoon kersa la te kersa nag bokk na ci gëm yàlla am kersa waaw bokk na ci gëm yàlla ndax yonent bi romb na benn saaba di waar dégg nga benn mbokkam dégg nga ci kersa ba yonent bi ne ko sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko kersa dégg nga ci iman la bokk ci gëm yàlla la bokk dégg nga zu jalaalin bàyyi mu ne aji màgg la ku màgg la moom Cheikh Tidiane mu ne wa tàmm mat na fii ci moom az-zakaa'u aji ñaw la waaw Cheikh Tidiane ku mat la dégg nga waaye tam ku ñaw la dégg nga ku ñaw la maanaam ku muus la Cheikh Tidiane ku muus la radiyallahu anhu Cheikh al-Islam Cheikh Ibrahim mu ne naafizus fahmi aji fël la ci dégg Cheikh Tidiane ko amoon dégg la radiyallahu anhu waaw dafa amoon dégg am dégg rawat na ci dégg nga alquran ak sunna dégg nga ak fiqh ak maanaam lépp loo xamante ne nag ñu ngi koy bind ci kayit ñu war koo xam dégg nga di ko jàng da ci doon am dégg goo xamante ne du waxee rek borom xam-xam yëpp dañuy wegam waaw rawatina nag xam-xam boo xamante ne mu ngi koy jëlee ci pay yàlla bi du waxee rek borom xam-xam yëpp dañuy wegam naan kii xam-xamam bi daal jégg na day dégg nga loolu yëpp dégg moo ko mayoon lépp lu mu jàng rek da koy am dégg-dégg goo xamante ne dégg nga dëgg-dëgg day du waxee rek day leer nañ ba ñëpp comprendre borom xel gi xam ne amul xel sax du Cheikh Tidiane waxee moom da ngay gis ne kii dégg nga dafay dégg li Cheikh Tidiane di wax radiyallahu anhu zu fatanatin aju ubbeeku la fikrin ci xalaat waaw mu ne itam Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu dafa ubbeeku ci xalaat xaatiram dégg nga dafa ubbeeku waaw xalaatam dafa ubbeeku yaa ngi dégg wax lam yafuthu du ko faat nag max nan benn maanaa wasaako loolu safaawu aji sell la mu ne amul benn maanaa boo xamante ne dana faat Cheikh Tidiane dégg nga wax ji lépp rek dégg nga da ci ubbeeku ba di ko xamin goo xamante ne xam bu jégg dayoo la dégg nga wax ji ku am dégg la ku am ubbeeku la ci xalaat dégg nga ba benn maanaa du ko faat bàyyi mu ne loolu nag aji sell la lu sell kon nag xasida bi fii la yem ñu ngi gàttañlu di ci jéggalu mboolem loo xam ne jum nañ ko ci lépp loo xamante ne rafet na yal na yu ñeel ñu wa ma zaaka laay basis
wasalaamu aleykum wa rahmatullah